الحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. جيرجف مبوك كيغا خامني ينا باخو دي توف سين سيت بو ام سولو بي دي التيميت ميديا غامبيا تي بروغرامي ام سولو ليغا خامني داف لين كوي ديكي تي اي بيس بو نيك rawatina nak programme bi nga xamne dafa jëm ci mbirum ñaan ak ñaan lu way jëm ci walu faccé li nga xamne modi haajo ak soxlaay jaam yalla yi ngeen ci baaxu and nak ak seen mbokk di borom xam xam bo xamne kenn du na table ak xam xamam siwe lool fi ci rew mi di fi dimbalé ay goor ak jigen ay mag ak ndaw ay kilifa ak ba doole ak ñi am ak ñi ñak ñi ñepp koké nak suñ ko waxé xel yeb dem ci ki nga xamne moy imam malik nekke fi ci fi nga xamanteni moy ci soufu burfur ci sanci ba su ko defé rek xamna duñ guddal dañ koy baye rek mu nuyo ak mbokk yi nga xamne ñoy sétane jamono bi le su ko defé ñu doora post ci waxtan bi serigne bi ginnaw buñ leen dokk les ziar la ñi ngi lay baye rek di ngeen nuyo mbokk yi ñu waxa la assalamu alaykum wa rahmatullah a'udhu min sétane rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والفاتح لما سبق الناصر العقل بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقدار عظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله ما ينيو مبارك ميغا خامني نيغا اندك نين تي ci tay bi nga xamné ñu koy baaxul ci def dimanche bu jot nek fi ci bi rew nek ci mu rew may lay ñëpp ak képp ko xamné ñu ngi jéplanté ak ñin ñu lay ñëw surtout ak sa sante di ñaan yalla fajj haaji jaamu yalla yi nga xamné yalla bool nañu ak ñoom ñaan yalla fajj haaji ci bakki sallallahu alayhi wasallam bakki sallallahu alayhi wasallam may lay yitté ñu xamné ñu xamné moy nitti ci bi nek ci baam sama bo xamné ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ci rew Gambia alhamdulillah comme nuko serigne bi waxe rek ñen koy am effrichonde su ko defé tay nak ñi ñëwaat fasiyene andat ak yeen ci benen ko waxtaan ci diiru 30 minutes yo xamne lepp ay layante biir lay doon ak ay thème yo xamne wala topic yo xamne yu am solo la serigne bi niñu ko baxo def rek ndax alcorane dafa xamne wa atul buyuta min abwaabiha duggé le neegi ci bunt bi so bëggé wax nak ci mbirum ñaan wala ci mbirum fajj fokk da nga wax nak ci li feñal sax li feñal soxla yi ak jangure tawati tay ku ñew ci yow yeksi ndax japp na ne serigne bo gis mo fajj kata yam ndax ñett nit ñi wala ñent mo leen dikkal moy ko xamne dafa xam soxlaam ta xamul li fajj soxla ci ak ko xamne xamna soxla ci xam li fajj soxla ci way xamul fu mi fajo ak ko xamne dafa boole reere yep manam xamul soxla ci xamul fu mi fajo yoy nak comme da fay dajé ci nit ki tamuy ñew ci kim yaakar ndax tay nit ki bu ñewé ci yow rek da ngay yëkki safara joxo wala da ngay yëkki sunguf joxo wala da ngay yëkki ndombo wala téré wala dess na mëna jiex ay soxlaam ba gindiko nak do koy mëna dimbalé ci solution ci limuy sakku waaw alhamdullilah li nga wax deug la nit ki mom day tam ni ñaanu da fay am problème du xam problème bi lan la ñam jafé jafé do am jafé du xam jafé jafé lan moko koos lan moy wal jafé jafé bi nit ki tamit dina am jafé jafé xam jafé jafé bi lan la xam lan la way la bëgg fajj la waaw koy fajj lu xam yoy yep ay ka la am ko xamna mom am na ko reew yep leer na yep mom xamul ko dal xam fu koy fajj yoy dafa am waye ñi kep ko xamne ñoo na ba yexi fi wala ñu deggante ak mom ndax ñaar la am ko xamne yalla may na ko mu may ñoo ba yexi fi togu ñi am ko xamne fi nekk man ta ñew manam ñu bitim reew wala ñu ci place bo xamne man ta ñew fi ci boba ci telephone ñi jëflante wa ku ci mëna doon rek fekke ki nga xamne dafa xam soxla xam lan la koku do aju sax ñu ko defal set dañu xol soxla ba xol lañ koy jox bu lool faaj safalu ñu defo ko fekke ko xamni tamit dafa ñëw bu fi ni xam soxla do aju tamit ñi ki nekk di defal set ak di saxal ak yoon dañu xam soxla wax set da kay safal ñu jox ko lu safal di melni febar bo xamanteni nekk da ko andale ci ñëw amna febar yo xamanteni do sax ay dem saxal yo xamna febar bu li da lu melni payel yu melni ndoxu city yu melni febar yi feñ dal nga xamanteni leena ki febar bu moko dal koku mo
dañ koy faj léegi amul ay seetal li saxaar yooyu dañ koy sàkkal léegi am na xam yoo xam ne bu ci biir day dem foofu bu fekkee lu war a sam la dafay sam, bu fekkee lu ko war a jox mu suuru da koy suuroo, fekkee lu ko war a jox mu yóbbaale ko da ko yóbbaale. Waaye ki nga xam ne dafa ñëw am jafe-jafe moo xam jafe-jafe ci wàllu liggéey wala jafe-jafe ci wàllu këyit wala jafe-jafe ci côté bu mënta nekk te am na li war a tax yëpp mu war a am ko am na ko maanaam am na xam-xam bi am na kattan bi am na wér gi waaye lan moo tax mu am jafe-jafe pour am li mu bëgg. Su boobaa na kooku mu ñëwee dañ koy defal di saxaar di saxaar la ñuy def dañuy defal di saxaar xool lan moo war a jafe-jafe boobu ba pare xam salax yi di saxaar bi lu ci dund mooy ñu xam salax bi ñu ko war a génne su ko defee ñu xam salax bi ñu ko war a génne lan la ak waas lan ñu ko war a jox pour aajo boobu la di fay incha allah. Jërëjëf mbokk yi ñi topp ci réew ak ci bit réew ñu ngi ànd ak Serigne Imam Malick Thiam su ko defee toggee ci suufu bëfu ci réewum Gambie ca sànc ba mun ngeen koy jot nag ci ñaari ndomb yi ma leen di jox bu ci njëkk muy 204-77-92 204-77-92 ngeen woo ko ci 534-07-92 534-07-92 xam naa da ngeen gis ndomb bi tamit ci suufu li nga xam ne mooy ci écran bi incha allah da ngeen ko fa mën a jël tamit ci suufu screen bi incha allah ñaari ndomb yooyu yëpp it dafay nekk WhatsApp ndomb pour ngeen mën koo am. Su ko defee Serigne bi dañuy toxul rek demaat ci beneen tombo yaa ngi wax léegi ci mbirum sarax mu nekk lu amu am solo Serigne bi ndax doomu aadama yi dañ am ay sarax maanaam ak sarax yan jeexantal ndax dañuy dégg ñu ne nit ki boo ko génneeloo sarax bu moomut war danaay tax mbiram baaxoon lool waaye ñu tegtal ko sarax mu tëju maanaam gars yi dañuy wax ne sarax daal caabi la bu ëppee du tijji bu manqué du tijji waaye am ñuy waxit ne sarax geesut ko njaabal tey boo bëggoon a ndax ñu bëri ci ni ñuy waxal nag mooy ñu ne ci biti te ñoo ñaareel seen liggéey dafa aaju sarax yan jeexintal ak loraange moo ne ci sarax ak yan doole la sarax làmboo. Waaw xam nga sarax dafa am ñaar. Sarax moom dafa baax dafa wax ni ku nekk julit bu nekk dafa war mu génne sarax alquran moo ñu ko digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo sax loolu julit nekk ngay génne sarax sarax na da nga ko def alhamdulilah da ko ngir coobaleeg yàlla ngir jaamu yàlla ngir santee ko yàlla loolu moom du aajo du dara dangaa am sa sarax rek pour génne ko gis nit ku sonn wala gis nit ku ko xeyoo nga am ko nga jox ko dumbali ko loolu moom wax na ne ku nekk surtout ci weer yi nga xam ne ñu ci dugg muy weeru koo weeru barke nga xam ne weeru ndimbalante la weeru yi mbande gis nekk ci nga leen liggaat loolu sarax taamu nañ ci nit ki mu koy def saa su nekk saa su ko mënee mu génne ko mu def ko da ko rek bi tax abdulah ngir jaamu yàlla loolu moom amul dem Serigne amul dem fenn waaye dafa am beneen sarax bu am mooy sarax boo xam ne nit ki dafa nekk ci dara am jafe-jafe yu ci am mu nekk ci ay xat-xat wala mu nekk ci feebar mu bugg a xam ban sarax lay génnee pour xat-xat yooyu yàlla saafaral ko ko ba jafe-jafe yooyu mu nekk mu dëñ loolu moom yow diraay neex nga génne sarax bu la neex wala nga dem ci nit rek moo war a sarax nga génne ko déedéet il faut que ku lay génneloo sarax mu xam ban sarax la war a génnee xam ban sarax la war a génnee loolu moom dafa am sarax spécial boo xamante ni il faut nga dem si Serigne bu xam sarax lool mu xool ba xam ba xam ba xam la ban sarax la war a génneel nga génne la sarax boobu. Ñu loolu yàlla dumbaleel na ci ba bëri na ñoo xamante ni ñu ngi bitim réew joxuñ leen ñu takk joxuñ leen ñu sangu joxuñ leen ñu naan joxuñ leen dara ci ay sarax rek leen jaar ñoom seen aaju fayu bëri na ci ñoo xamante ni ci jafe-jafe këy yu métti métti leen nekkoon wala ci bëgg soxna si tubaab mu métti lool ñu nekk foofu yàlla daf ñu jëflanteeg ñin ci ay salax rek leen génne seen aaju fañ du leen mu ne dara salax rek loolu nag balaay mu naam il faut que nga xam ni ki ban salax nga ko war a génne salax bi la léegi nga wax ni ki ne ko salax nangam li lay génneel mu ne salax bi dafa seet lool fekk yàlla xam ne na Serigne bi salax bi muy génne amu ci dara salax bi yëpp yàlla te salax boobu su la ko waxoon ndax am na ñu wax ne Serigne warta génne salax client dama ne déedéet si loolu amut dama ne client bi war a jëflanteeg yow ba nga ko xoolal salaxam war ko xam salaxam client bi lan rek koy yitteel mooy xaajoom bi feju yow yaay génne sarax bi yaa xam sarax bi nga koy génne kon kay yaa war a génne sarax bi li sensé boo génne fexeel ba xam sarax bi koy génne ban sarax la soo génnee ndax aajoom bi dina fedu dégg nga moo tax ñu si bëree bëri sarax yi leen di defal ñu ñoo koy génne ñu ñoo koy def képp kuñ ci wax dina la wax ko suñ koy def ée buñ koy def suñ ko defee projet dañ la wax ñu def ne ko suñ defee sarax bi nag si def ñu koy def moo lay xamal ne sarax bi def nañ ko ndax da nga gis sën bi commencé di change bu baax a baax fekkoon nag du kay mu jafe da nga gis ne mbir yaa ngi ubbeeku fekkoon donc liggéeyukaay mu jafe da nga gis ne mbir maa ngi commencé di sensé bu nekkee itam da nga amoon soxna si tubaab wala bu nekkoon yaa xam ci xat-xat boo nekkoon da nga gis ne mbir yaa ngi commencé di dañ nga xam ne kon sarax bi ma def baax na ci sarax boobu lañu jaar yow moo tax mais bëri na ñoo xamante ni ci sarax lañ jaar ñoom seen aaju fayu am na nag ñoo xamante ni il faut ñu yóbbee leen dara moo xam ne ñuy sangoo wala dañuy takk wala lu mel noonu. Voilà que daal sarax moom
dafa war ci nit ku nekk mu génne ko waaye nag dafa am salaax yoo xamante ni nit ki balam ko mën a génne il faut mu xam salaax bi lan la mu soog ko mën a génne te itamit dafa am salaax yoo xamante ni nit ki comme li nga wax nit ki dina gën a salaax bu nekk mu doon aajo bu feñu waaye mu gën see jële ay jafe-jafe loolu day am nit ki feebar ñu tegal ko salaax mu gën a salaax ba léegi feebar bu wér waaye feebar bi day gën a yokk. loolu tamit day am bu fekkee nag dafa am na am na feebar yu bëri yoo xam ne dafa am lu ci laxasu. mën na nekk liggéey mën na nekk rab bu nekkee dafa nekk rab bu si da nekk liggéey boo xam ne dañ koy liggéey def ko ci rab nga gën a salaat fekk sa ngay génne moom da koy béy. boo yaa ngi yokk mosi ba. loolu dafay am am nit ñoo xam ne dañu am àndandoor ci boppam rab bu fiir. léegi nga génne ko sa fekk sa bu ñu génnee àndandoor bu bëggul ko yaa koy gën a lor liggéey bi day gën a jafe-jafe mu amul day gën a yokk. waaye nag ku leen nit ki daal war na gën a salaax. sëriñ bi koy gën a salaax tamit bu la ñuy gën a salaax war naa xam salaax bi lan la. waaw mu soog koo gën a salaax bu waa bi fay. jërëjëf Imam Malick Thiam jërëjëf in mbokk yi ci seen topp ak seetaan bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy def ak Ultimate Media Gambia. Efficiente ñi leen di dikkee ci programme bu am a am solo bi nga xam ne des na ci ànd ak sëriñ bi la di Imam Malick Thiam ci suufu Gambie toogee ci Burfoot. téléphone ndomb yi rek mun ngeen ko cee woo muy 204-77-92 wala 534-07-92 ñaari ndomb yëpp WhatsApp ndomb la bu ngeen bàyyi xel rek ci suufu screen bi di ngeen ko fa gis ngeen mun cee jokkoog moom incha allah taala moo xam da ngeen koy record ak voice ngeen bàyyi ko ko wala ngeen call ko direct call ci WhatsApp bi incha allah. sëriñ bi dañuy ñëwaat nag ci beneen tomb bu am solo muy li ñu tuddee faru rab wax nga ko léegi wala àndandoor ñeen ñi naan rab ñeen ñi naan faru rab te arab dafay wax ni barik tur dafay tegtale teddgaat li ñuy tudd te mu mel ni lii ñeen ñi dañuy wax sama àndandoor bi ñu ne diw dafa am àndandoor ñu defam léegi dañuy gis jigéen mu dem toll ci jamono rafet kaar macha allah bokk ci askan wu baax mën naa am njàng lool bari xaalis lool waaye ngir mu gis góor ku ko takk dafay jafe kazalika dañuy gis ci góor ñi ñoo xam ne pare nañ am nañ dëkkuwaay matal nañ seen lépp man am nañ lépp lu ñuy dencee soxna waaye denc soxna daf leen di jafe am ñu nekk ci néegu sëy di jël ëmb muy yàqu loolu yëpp ñu dégg ñu ne rab da koy def am ñoo xam ne dañuy gaaw a mer am ñoo xam ne luñ laal mu yàqu am ñoo xam ne promise buñ am mu féel am ñoo xam ne dégg nga fuñ déposite seen document ñu génnee ko duñ leen jël yooyu yëpp ñu dégg ñu ne rab daf koy def waaye sëñ bi lan mooy rab. waaw pour ñi déglu waaw mooy junne rek rab dafa am comme ni nga ko waxee dafa am day yàq nit. dafa am xam nga dafa am ay monde yu am. nee naa ñeenti monde moo am. moom la yàlla bind. ñeenti àdduna. maanaam ñeenti àdduna. ñeenti mbindeef. muy nit ak junne ak malaaka ak hayawaan. ku nekk nag dafa am sa monde bopp maanaam ku nekk dafa am sa bërëbu bopp. nit ñi ak malaaka yi ak junne yi ak mala yi. malaaka yi dañu am seen place ñoom ñoo nekk ci diggante kaw suuf. nit ñi nag ñoom ñoo dëkk ci suuf ñoom ñoo si suuf leen dëkk. si biir suuf boobu nag nit ñi dañ faa dëkk ak junne dëkk fa ak mala. mala yi si suuf leen dëkk. mala yi si suuf leen dëkk junne yi si suuf leen dëkk dëkk nit ñi. ak nit ñi bokk ñoom dëkkaay. léegi nag junne yi dafa am junne yu baax am junne yu bon. am ñoo xam ne chéatine la suñu waxee rab bu bon mooy junne boo xam ne chéatine la junne bu bon la. ni nit amee nit ku baax am nit ku bon nit ku baax dafa am. ku bon am léegi-léegi gis ñu xool ne dañ ne kii moom nit seytaane la kii seytaane la lu tax ñu wax nit seytaane parce que jukkoo seytaane moo nekk ci moom jukkoo seytaane mooy moom bëggul lu baax lu bon rek képp ku mu nekkal dina fexe ba indi la fi ne képp ku mu nekkal dina fexe ba lor la képp ku mu àndal dina fexe ba yàqal la képp ku bugg a dem dina fexe ba lor la yàqal la loolu mooy nit seytaane lu mu amee ci nit noonu la amee si dina am dina boo xamante ni dina bi chéatine la moom lañu tuddee rab bu bon. dégg nga képp koo xamante ni nga ànd ak yow dina fexe ba yàqal la gàllankoor la. moo xam mu yàqal sa wàllu liggéey sa wërsëg sa lu ne. wala mu yàqal si feebar jox la feebar lu ne mu fexe ba def ko ci yow. ba imaa nga nekkee jigéen toll si néegu sëy mu fexe ba yàq loolu. bépp sëy boo am bu yàq boo yaakaar rek mu yàq ko képp koo waxal ba xam nga yaakaar mu yàq ko. képp koo jëflanteeg ci wàllu wërsëg wala ci tiraang lu mën a ka doon. mu fexe ba gàddoon ko loolu ba yàq ko. loolu moom la ñuy wax rab mooy junne bu bon chéatine. am junne yoo xam ne junne yu baax la. am ñoo xamante ni dañoo am àndandoor yu baax a baax. yoo xamante ni tey su musiba noonu wàcc ci ñëw wala nit war a koy def ci ñoom. ñoom rab boobu daa leen teel a xamal loolu ñu tëdd gën di gis salax wala ñu war a gën am ñoo xamante ni ñoom ñooy gisal seen bopp salax. di nga am ñoo xam ne jéeri yu war a ñëw balaa yegg si ñoom. ñoom nañ koy xam ndax si biir gént lañ koy gisee xam ko tey rek def teg waay. léegi nag luñ wax ni yëpp ne rab daf koy def loolu daf koy def. rab kay ñu yàq am bu tere am jëkkër tere am jabar dugal këyit bu dem ak yooyu. rab kay ñu mën a def lu nekk di kaw suuf. lépp gàllankoor bi gàllankoor ni rek rab mën na koy def. ñaa may wax ne ñett yi yàq yi moom ñett yi ñoo koy def. mooy rab ak liggéey ak làmmiñ. ñett yi ñoo koy def. rab
mu yakal nit ki ci côté bu ne mëna ko yakal wala liggey buñ def nit ki njabar manam sañ ko njabar yakal bëram yépp ba lim dugg mu yak limu yakar mu yak wala lamagn muy chat bok na mo ci gëna bon chat mo ci mo gëna bon rap mo gëna bon liggey ñu bëre xam lool ñu ko dañ yakane sax liggey mo gëna bon wala rap mo gëna bon way chat ndax chat dama dé gisal ñu nit ki daf koy def bopam téléphone dombi moy 204 7979 2 204 7979 2 wala 534 4 0 7 9 2 5 3 4 0 7 9 2 ñaari dombi whatsapp dombi la wala ngeen ko rek ci sous-escrire bi di ngeen ko mëna jël ngeen jox ko mom inshallah wala ngeen bayil ko message inshallah mo xam face la wala ngeen koy bind la sëriñ bi dañuy toxul waat ci beneen tombo ndax yu am am solo lañuy waxtane ni dafa am lu mag ñi wala lu nit ñi tuddé ubu ñen ñi naan kubu ñen ñi naan umu dégg naa ci nit sax ñi ne bu dalee jigéen sax mën na koy téye am jëkkër bu dalee góor it wala day tax daal nit ki lu mu làmb mu dëgër fu mu dugg mu dëgër lu nooyoon ci moom yëpp mujj jafe loolu it am na ay solution ak lan mooy ubu ak yan jeexintal mi ngi ci mën a wax yu ëpp yi ñu wax ñi waa umu dafa am umu moom am na umu bu ñu ko daanaka daal mooy cat moom xam suwee moom ak baat la la umu nit ñoo umu ci lu ne mu dugg rek mu yàpp lu mu yàpp mu yàpp lu xam naa cat lay nekk rek solution moom benn rek la mooy nga ñaanal ci mu dëñ nga ñaanal ci mu dëñ moo xam sax la moo xam cat moom lay dal waaye daal ku mën a dal mën a dëñ incha allah bu soobee yàlla boole yow. Jërëjëf sëriñ bi damay toxul nag ñu ñëw ci mbirum li nga xam ne mooy kii ut dara lu mel ni nguur wala yëpp ak palte ndax xam naa léegi daanaka fukki minute ak benn fukki minute ak ñett moo ñuy dese ndax boo xoolee ci fii ñu ne nag ci réew mi di Gambia bu yàgg dara dinañ jëm ci ab jongante goo xam ne daanaka mën nañu wax ne juróom-benn weer ci des wala juróom-ñaari weer tey yéen seen saar gi gaa ñi dañ leen di soxla lool ndax dañuy bëri ci ñoom ñoo xam ne ñenn ñi dañ leen di jël yóbbu seen kër nee ñu jël leen yóbbu leen ci hôtel yi ñee ñu jël leen yóbbu leen gunjur am si ñoo xam dañ leen jëlee ci réew mi yóbbu leen biti réew moo xam Sénégal wala ci beneen réew ngir rek ñu mën a moom seen bopp jublu ci ñaan sëriñ bi ndax sëriñ moom daa mën a dimbale nit ci mu am ak nguur. waaw loolu dama loolu beneen waxtaan boppam lay nekk xam naa dañuy pousse boobu pousse ah acca kon beneen topic lay nekk boo xam ne dañ ci ñëw kon ñu yaatal ko kon bu ko defee mbokk yi di leen wax ne man ngeen ñuy xaar beneen sondee incha allah ñu yaatal ci mbirum nguur ak yu jëm ci wàll falub nguur ak yu mel noonu ak yan jeexintal la ci Imam Malick mën a indil nit ki ci ay solution yoo xam ne bu ci jëflanteeg moom xolam dina sedd bu baax a baax a baax ci yu mel noonu sëriñ bi kon ma toxu rek ci lu sëriwul loolu muy ku bëgg am xëy maanaam di wutul liggéey mu jafe ci yow lool moo xam da ngaa jàng ba am say document ngay déposit waaye foo déposit kayit dañ fay tëdd rek da ngay appelé fu nekk waaye bu ñu la mën a call wala yow jàngoo métier fiita nga
welding nga carpenter nga waye nak pere nga bëgg place bëgg client yi ñew yoyu tamit yeen solution nga ci am okay légui comme li nga wax nit da fay jàng après am ay diplôme bu kay wa am kay pour la ngeen du am kay bari na ñoo xamanteni tay ñi am ay diplôme te su leen gisee dañ nan tay la fexé ba am dara te ñi ngi jàng def ñu wara def yu def am jàng métier ba pere tamit bari na ñoo xamanteni jàng nañ métier am nañ xam xam bi mën nañ ko waye tamit gis nga mënul liggéey parce que amul place amul fu liggéey yoy yëpp ay jëfë jëfë lo xamne nit ki da koy def la dégg nga waye da nga nekku nek nga wal préparer sa bop préparer sa bop ci côté moy yalla bindul ben doom adama lor ko bindul ben doom adama bo xamanteni dafa xagn wosak dëgg la nak wosak yëmu ñi dañu am bari ñu am tuuti waye yalla am kenn ku bindu ta joxul la dégg nga légui nak nit ki yalla dañu bindu joxla nak xam xam moy lu gëna jëfé ci lu nit ki yalla jox nit ki dama wax na doom adama ñett la ko xamne yalla jox nako ko mo war ko xanté yalla sa su nek moy wër kartan kenn mënu ko jox ko dul yalla bu ne wër ak jamm duggu na ci lepp duggu na ci moy tawfiq ak xel lepp yalla rek moko mëna jox nit am kenn ko lako mëna jox deeng nga benen bi moy dom bokku na ci wërsekk teewal go xamanteni yalla jox nako dom adama pour mu am ko benen bi moy wërsekk alal bu nit ki dundé li am benn nit ko mëna fabriquer nit ko jox ko wala nit ko def ay pexem ba jox ko nit ki yalla mako jox nit ki te lepp yalla jox nako dom adama gëna bu ko bindé ba paré legui nak pourquoi mu nek ay jafé jafé pour mu am ko dafay am jafé jafé yi nak bari na ci société bi ni muy démé ci dund nit ki ni muy démé ci liggéeyanté ci yakanté yu nek ci bi ko dalan ko nit ki lolou dafa bari lol motax bari na ñoo xam jafé jafé yu ñi am ñuy dund ci nit la joyé ko ñu ko def la pour yak ko ci lolou joyé ko waya alhamdullah képp ko xamanteni dal da nga jang ba paré soxla place pour liggéey bo ñëwé dañ la jappalé nga am liggéey kay bu baax na ay sangat ak galaj yo xamanteni képp ku ko jox soba yalla yalla dumbe di nga am liggéey bu baax bu nekké kay nga doon out mu jafé di nga am kay bu nekké dañ la bëgg liggéey ci société mu jafé dem fa liggéey bu nekké dañ fa nekkul bëgg ñu yokkal sa galaj dañ la ko defal mo xam nga nekk fi ci biti rew mo xam nga nekk biti rew ci biir lolu amna benn galaj bi ñu liggéey bo xamna jaaru la muy jaaru bi ñu tak ñaar lay nekk amna bo xamne ci loxo ndey jox lay nekk benen bo xamne ci loxo chamon bi lay nekk jaaru mo ñu tudde bayla faqat nek ko mohammed mën nga ko sum wala gaay ñing koy gis bu baax jaal bi xam ni gis na ko ñi deflanté ñi lañ ko jox ñu xam nañ ko bu baax mo bay la faqat jaal bi ñi ñokoy liggéey liggéey ko ci ab diir ñu koy liggéey après képp ñu koy liggéey dañu la ci tour ak tour yaay mom lañ ci liggéey dekk bi nga nekk dañ ko xam liggéey ko ci jox la ko nga takko waaw bay la faqat lañ ko tuddé képp ko xam ya nga and ak jaal képp ñu ko mësa jox alhamdullah mom kene nga yow da ngay ut keneen da ngay xam keneen ñeu bo la ko ñi liggéey ko waaye yow mo sant nga yalla mo xam ci jafé jafé bu mu la naaloon fekk waaye dañ la ci génné amna itam benen galaj bu ñu liggéey ci bo xamanteni ci walu ubbeeku ak ci walu karange yu mel non bo xamanteni nit ki su ko takke la bu da la ko dal fokk mbiram dox ndax dama adam mom mbiram da war dox waaw baye ñes dafa wax ku taxawut da nga ku yok da nga wañe ko waaw nit ki mom da ngay yok rek wa taxaw ben place mo amul bo taxaw ben place moy wañe ko nit ki mom da nga wara dem rek wa dam mom xamna da nga wañe ko nit ki mom te nit ki dama adam sa su nek rek ay mbiram war na nek du dox rek ene mbiram dox rek bo am ñu wañe ko bu baax legi nak amna ay galaj yo xamanteni han nek jox nit ki mu jëfëndiko bok ko yore galaj bo ko yore fu mën ta jaar lu mën xew il faut ko ay ndum dina dox ala ko le halim mom mbiram dina dox serim bi mos wa fofu sax dama ci rofale benen question rek laaj ko moy liñu tuddé sabatul makan ma da ngay gis nit ko xam dafa nek ci place place bi bax ci mom mo xam officier la mo xam ministre la mo xam député la governor la wala nit ki ligéyal nit mu ne ci entreprise dal wala place mu dox lol gañu nar ko fay ki lol ñu tuddé saxal nit ci place nga xamné fek sobor ko du fa joggé yoy it amna solution bu baax ba ki mo nga nek ci place sax fa fek bayiwo fek dama bu bayi sa bop yow du kenn la fa jëlé waaw yeyay dem ba xamné place bi légui bëgg to fi nek nga bëgg fenen nga bayi wa bu lu am kenn la fa jëlé am kenn ku la fa na jëw kan ku rek ku la fa bëgg jëlé mom da fay jëgé ko am kenn ku la lool nak amna galaj la amna na luñ ci liggéey am ñoo xamanteni dañ koy liggéey ni ke sample lañ koy def buñ ci liggéey bu pu sax ni ci place ci liñ koy liggéey ci moy carrière la bo xamanteni am ci jëw ko ay dama jënd ko andi ko ni la place bi nga nek ou sa soufou place nga indi ko so ko indi dafa am ñu ci liggéey xey da ko ci cinbi jox la ko wax la ci place bo ma dem rek fo koy sul fo xamna duñ ko sul da kenn du ko laal da gas fo bon ko nga sul ko fa ka ko lepp mo lay jëlé ci place wa place mo do video ko de amna benen bu ci am tamit moy manam nga ñi jox la dara lu melni ni denk la keur wala ñu jox la auto nga ci liggéey nga bëgg lool dem ba nek sa momel lool day am am ñu ci liggéey mu dem bëgg la ko joxon sax day mu ci baye la do tu ci wax wala nit jox la xaalisam nga bëgg mu wax do tu ci wax mu jox la xaaliss fatu am ño xamanteni tay dañ lay jox xaaliss
néna ak xay sangam da yam ko joxom ay lool fatina ak lool kën jël fekk lool yëpp du nén am na mbir yo xamanteni tay suñu nit joxam alalam mo xam kër mu denk lako wa imam mu jox la auto wala imam mu jox la xaliss ngeen def business am na ndëgë wo ci bi ci wax wa fekk wo xoci ci ma sa wax ba ila yow diini am kenn ku wax la ba mu wax ci nak lool la ci do man da ci do ci wax wa yo yëpp ngi am légi li bolé nit nak ak patron manam surga ak njaatigé comme ki liggé ak ku koy liggé lo seen digeen tal tax ndax yenn saay gaay dañ koy jambat né dama bëgg nga bolé mak sëriñ bo xamné daf may mëna bolé ak sama boss sama patron pour bu kenn mëna dox seen digeenté waaw wa lu tagal la tagal ñu wa tasxé tagal nit ki nga nekk nga tagal ko ma xamanteni sa xol bi da koy tim nga xamanteni lepp lu mu xaar rek day jëm ci yow lepp lu baax lu mu yëkke rek ci yow la koy tuddu entreprise bi nga nekk juné nit waye yow lepp lu yëkke ci lu baax yow lay ñëk tuddu fepp bu mu jëm yow lay andal lepp lu mi def yow lay jox lepp lu ñu sédel la ya ci ëppalé né dama bañ yaakaar di la gënal ci mom fekk du lool dafa am lo andal loko def lool day am nit bu la yalla bolé mom ngay liggé mo xamné ko tiranga ci loxom la jaar deug la tiranga doom adam ci yalla nekk waye dafa am ci loxo bu yalla di jaar rek su boba nak am nga dura nga dem ñaanu ci ba yalla gën la koy tagatal bu baaxa baaxa baax nga xamanteni han lepp lu muy yëkëti ci lu baax lu muy jox rek ci jot deng nga ci jot bu baaxa baax te am kenn ku ko yaax doon defé am amna liggéey mu ci liggéey amna bo xamné ci jaaru lañ koy def lu bo xamanteni téel lay nekk ñu jox ko nga takko nga andak mom fi ya ngi andak mom koku fi kenn ngi nekk di liggéey lepp lu baax lepp lu yëkëti nit mom da la koy jox bu ci ëppal mom ko dañuy dem ba yaakaar yow ya yo affaire waaw lool yépp ay mbir yu liggéey waaw kon dal moy di mag ñi di wax ne ndoxum neen dal du farax bu bëgg def dara da ngay def dara xamna 4 minutes sa wa lool la gis ni mo dess ci time bi su ko defé ma bayé len ak fatali ndom bi rek muy 204 77 92 204 77 92 wala 534 0792 534 0792 ñaari ndomb yëpp whatsapp ndomb la ngeen mën cee jot imam malik cham nekkee ci suufu gambi toogee ci bur foot bu ngeen bàyyi xelit ci suufu screen bi rek da ngeen gis ñaari ndomb yooyu mën ngeen ji record seeni voice ngeen bàyyi ko ko wala ngeen call ko direct call ci whatsapp bi sëriñ bi ñetti minute moo ñu desee lan ngay yokkal mbokk yi ak looy tàggo ñaan rek ñi ñaan lu bu baax ba yu ne jafe-jafe yi daal yu nit di am ñaan yàlla ko dogal yoon yàlla nekku ci dem ñaan lu bépp jafe-jafe nag bu am bépp feebar am na saafara maanaam bépp jafe-jafe rek am na saafara dégg nga benn feebar benn jafe-jafe moo amul saafara mooy feebar xol maanaam ku bon xol keñaan kooku rek moo amul saafara kooku moom comme daal yàqu nga waaye bépp jafe-jafe boo xam ne nit kaa ngi dundaale moom rek am na saafara ñu nag alhamdulilah yàlla ngi sutural jaamu yàlla ñu jëflante ñëpp alhamdulilah sama ajo gi fenn képp koo xamante ni mas nga ñuy woo nga dénk ne soxla wala nga ñëw fii yëpp alhamdulilah sa ajo ngi yëpp sa ajo ngi feñu comme ni nga ko bëggee ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax baax ndax loolu yëpp yàlla moo ko am yàlla moo ko mën wala ala wala xoot ila bila kenn amul kàttan kenn mën dul yàlla xam-xam bu ñu yor di ko jëfandikoo itam xam-xamu yàlla la dégg nga lépp al ilm sifatu min sifatillah lépp ci melo yàlla yi la kon yàlla moo ko ñëw dëng ko ci jaamam bi jaam bi nekk di si jëfandikoo su ko yàlla dindiwoo ci moom a nekkatul dara alhamdulilah yàlla ñuy sutural nag jaamu yàlla yi ñuy jëflante ñu nekk fii ci biir réew ñu nekk bitim réew alhamdulilah seen ajo ngi feeñu bu baax a baax li may wax tamit mooy ñi nga xam ne ñu nekk bitim réew ñu ngi fa am ay client yu bëree yoo xam ne ñu ngi jëflante ak ñoom ñoo xam ne seen jafe-jafe yëpp ñaar la mooy lëggéeyukaay ak këyit ñu am nañ jafe-jafe ci wàllu am sonal toi waaye ñu si gën a bëri lëggéeyukaay am këyit ak am place lëggéeyukaay loolu moo doon seen jafe-jafe alhamdulilah ni ñu ngi ciy jëflante ñu bëree yàlla lay sutural ñii ñu ngi am këyit ñii ñu ngi am lëggéeyukaay ñii ñu ngi am ay sonal toi bi nga xamante ni ko bufuf ku nekk la am na nag ñoo xamante ni itam ñu ngi jëflante ñoom seen liggéey mu ngi suñu loxo pareewul loolu yëpp itam képp koo xam ne mu ngi tëll ndax ñu ngi jëflante ñoom ñëpp ñu ngi seetaan saa su nekk ñu ngi siifu ñu ngi wax ngeen ne seen liggéey mu ngi suñu loxo bépp liggéey boo xam ne tàbbi na suñu loxo dañ def suñu kéem kàttan ba mu pare dégg nga képp koo xam ne daal sa liggéey yegseewul dañ bëgg di dégg yaa ngi déggante ak ñun da nga muñ ba liggéey yi am yëpp dana pare bu képp ku jëflante sa liggéey dana yegg si yow bu fekkee saa bu ñu war a def fii la dañ ko def xamal nga saa bi dax nañ ko alhamdulilah bu nekkee li la war a yónnee dañ na ko yónnee ba nga si jot alhamdulilah loolu nak yàlla ngi si sutural bu baax a baax a baax ñu ngi ñaanal yàlla waa Gambia ñaanal yàlla mbokk yi nga xam ne ñaan nañu ñaanal yàlla Mohamed mi nga xamante ni moom si internet bu am solo bii am na mi ngi liggéey bu am solo fii ci Gambia di tasaare xam-xam di jaamu yàlla boobu tasaare xam-xam bu ñu ñaanal yàlla bu baax ak képp koo xam ne ñu ngi jëflante ñeen wasalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk yi jërëngeen jëf kon mu ngi noonu mu nekkoon imam malik cham fii ci suufu Gambie di leen sant di leen gërëm di leen joxaat beneen dig daje ci beneen topic ak beneen waxtaan nekk si sondee ndeem soob na yàlla wasalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatu jërëngeen.